jotaay bi te si loolu la ñu war a waxtaane tey ji. Bon, li nga ma laaj léegi si mbirum dossier boobu nga doon wax li ko waral rapportu CENTIF la man sama xalaatu bopp jàpp naa ni benn politique nekku ci ndaxte dafa nekk rapport boo xamee ni CENTIF moo ko def te daf ko def te CENTIF su defee rapport du ko jox ministre de la justice procureur la koy jox ci boppam maanaam procureur la koy jébbal procureur yoon daf ko sas maanaam loi bi nga xamee ni bii moom moo nekk sur le blanchiment de 2004 dafa sas procureur daf ko sas laa wax mu saisir ci saa si maanaam mu jébbal dossier boobu juge d'instruction amul beneen pexe maanaam ni nga xamee nit dina def dara ñu ni procureur est-ce que mën na baale wala ndax mën na classé boobu yoon mayul procureur de la république mu classé yoon li mu ko may moom mooy mu saisir juge d'instruction maanaam su fekkoon ni mbir mi li ko waral du fekkoon ni du question ni kii dafa am warma boo xamee ni bii laataa ak kiiraay boo xamee ni laataa ñu koy topp faw ñu teggi ko su mënee nekk looloo tax moo indi coow li yëpp waaye bés bu ne saa su nekk dina am dossier yu demee noonu ñu jébbal ko procureur de la république jébbal ko ci saa si juge d'instruction donc loolu rek la te amul leneen loo xamee ni lii mi ngi ci laxasul lu dul loolu te di ma koy faral di waxee moom mooy àq ak yelleefu ku ne ku ñu topp dinañ ko matal sëkk waxuñu ni diw moo def wala mu defaat wala diw deful loolu juge d'instruction bi moo koy saytu juge d'instruction bi moo ciy wax te lu mu ci defit ñu ànd ak moom ñu ànd ceeg moom amul leneen voilà jërëjëf.